dal leen ak jàmm mbokk yi suivre les talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy taataan di fi toppee lépp loo xam ne moo di xibaar. dañuy door wax rek ci Farba Ngom mi nga xam ne jamono ji ni ki tey ji ci alxamis ji yemoo ko fukki fan ak ñett ci weeru février atum 2025 moom Farba Ngom jamono ji nag ma nga ca fa nga xam ne moo di ci diwaanu dig nag dañ ko daal di wol woon nit ki tey ji yemoo ak alxames moom nag ci ab convocation boo xam daal na koy jot jamono ji ginnaaw bi nga xam ne ni ñuy di waa pôle judiciaire financier daal nañuy def ab liggéey jëm ca moom ginnaaw nag bi ñuy demandé justice demandé président bu l'Assemblée nationale ci rek ñu daal di nii ndombal tànkam ngir mu mën a taxaw ci kanamu yoon ñu mën a daal di régler jamono ji ay dossiers yi nga xam ne jamono ji nag dafa daal di lëndëm lool mu di rek alal ju toll ci 125 milliards de francs CFA ci sunuy koppar ginnaaw bi nga xam ne daal nañuy càmbar daal gis nañ ne moom Farba Ngom jamono ji loolee mooy li nga xam ne jamono ji loxoom daal na cay taqee bu baax a baax moom Farba Ngom mu mel ni sax ñeneen ñoo xam ne jamono ji nag seen loxo daal nay laale ca mbir ma waaye nag woowaguñu leen benn yoon waaye Farba Ngom mii nag nekkoon député ci 14e législature bi Macky Sall daal di fiy jóge waaye itam nekkoon député ci 15e législature bi bu yàggutoo lañ daal di tekki ndombal tànkam ci assemblée nationale moom nag ginnaaw bi nga xamee ne ñii di waa pôle judiciaire financier daal nañuy lëj mbët ay mbiram gis ne rek am daal di nay luubal alal yu bari ci réewum Sénégal te moom faluñu ko woon benn poste moom maam daal ci wàllum titre foncier la daan dox maam daal wàllum suuf daal moo doonoon loo xam daf koo neex loolu moom Farba Ngom ba daan na ci àddu di wax ne rek dama daan wax Macky Sall ne ko sax jox ma ay suuf ndax kat man suuf dama ko bëgg lool waaye jamono ji mel rek jamono ji daal nay bañ suuf lool ndax kat li nga xam ne tege na ci kawam nekk na lu doy waar loo xam daal jamono ji xamul fan la koy daal di wax jee ba tax ñenn ci ay ñi nga xam ne ñoo di militant am ak ay militantam ñoom ña ngay daal di métti loo ko naqar lu jàpp ne rek lu ni mel daal Ousmane Sonko moo ko daal di créer wala sax dafa bëgg daal di sonal seen leader politique bi di Farba Ngom mu nekk nag daal loo xam ne lu doy waar la moom ci fàttali jamonoy Macky Sall liñ ko daan woowee moo di rek géwélub Macky Sall moom kon nañ koy daal di xaarandi lan mooy tukkee ca dikk ndax day ñibbi wala des koy téye moom Farba Ngom jërë ngeen jëf